te bu waxtaanu dudul loolu. dañ ne sëñ Tuubaa ni muy def àjjana ku ma bëgg a dem. ku ma sopp dem. ku jébbalu dem ku dëkk Tuubaa dem. ku naan kafe dem. yaa kii yéen a taqaloo noonu muy def àjjana laa wax. nu mu génn ci alxuraan ginnaaw bi ñu leeralee ne yàllaay jaay. nu sin bi def moom ba man lii. sëñ bi nag bi mu ñëwee daa dikk yor njëg fas yéene jaayante ak suñu borom. kenn ku ne sa jëmm nga yor ak sa alal. sëñ Tuubaa ne suñu borom man nag waxuma sama àjjana man ndax man sama mbir jag na démb tey soor a ñëw. tey doog a ñëw ndax sëñ Tuubaa dafay yàgg. yaa ngi dégg wax ji. sëñ bi dafay yàgg. sëñ bi ku fi yàgg la. daa am sëñ Tuubaa xablal xalxi ak sëñ Tuubaa fil xalxi. wallaay ndek sëñ Tuubaa xablal xalxi mooy xel la ma nii maa kaana xablal xalxi. man kaana lii. bi karamin watil xi. ajaabani rahmaan waaye xablal xalxi. sabxiina. alfu sanatin bil xaqi. sëñ Tuubaa moom mii nag moom mbiram jag na bu yàgg. waaye nag bi mu ëgsee dañuy suñ borom. ci saayir sama àjjana man. ak àjjanay mbooleem ku bokk ci xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ak àjjanay képp ko takk ci man. man Ahmadu. àjjana jooju nag laa dikk ngir jaayante si kon njëgg faaw mu gën a rëy. sëñ bi moom bi mu dikkee yàlla di jaay ci marché bi. waaw teg li muy jaay. kenn ku ne di jënd sa pàkk tey dëkk. wax li muy jaay. waaw ku ne daa ñëw fexe am njëg goo amee. waaw moom mu ñëw ni damay jënd si sama bos. waaw ku dul Ahmadu nag da ngaa ñëw jënd sa pàkk. ku dul sëñ Tuubaa. tabax ba mu rafet nga dëkkee. da ngaa liggéeyante noo amee. ba pare nag di ñaanal gaa yi. da ngay liggéeyante noo amee tey ñaan gaa yi am. waaw gaa yi yàlla nañ am. sëñ bi moom nu mu def. sëñ moom dikk daan ne suñ borom pàkk yi laa bëgg. pàkki jullit ñi laa bëgg nga won ma. man waxaali lu ma sama bopp rek. waaw yàlla ne ko waa pàkki jullit yi nag boo ko xoolee. bornu bële mu ne ko waa ba bornu bee. bornu sàngam ba bornu sàngam ak bornu sàngam ba bornu sàngam mooy pàkki jullit ñëpp boo ko doon waxaale. sëñ Tuubaa ne ko waaw wax ma njëg gi. loolu lay waxaale si. waaw loolu lay waxaale si. sama bos ak bosi jullit ñëpp. suñ borom ne ko Ahmadu mu ne ko waaw mu ne ko lii li ma koy jaay laa la bëgg a wax. ma fàttali la ko. ma fàttali la ko tuuti. daan ne ko njëg a ngi nag goo xam ni. mu ne ko waa dañ lay boolee noon yu toll ne samay noon. moom yàlla waaw. moo tax sëñ Tuubaa ne wa in turid islaha aw saalim maha li wajhi man li idaahu xamaha. wallaahi nee na yàlla daa jël noon yu toll ne ay noonam. sam leen ci sama kaw ndax li may waxaale moo diis. Cheikh Ahmadou. Cheikh Ahmadul Xadim. nee na bi ma noppee suñu borom ne ma. da nga jaayante nag laj muy fanweer ak ñett yoo xam ne. sari xamay na la ko xaqi xamay la ko waaye doo ko sañ a def ndax njëgu àjjana jee tax. ndax da ngaa bëgg a jëndaaleel gaa yi. yow sëñ Tuubaa doo jublu penk tufli. doo tifli. sa doom du daw nga di ko gàttandu. Ahmadu mu ne ko waaw di nga dund 75 ans waaye doo tëdd ci lal. waaw yow doo julli mukk te jàppoo. doo dox di gees. doo dox di gees. sëñ Tuubaa kenn mënu laa wax ni lal bi la daan tëdd yi sëñ Tuubaa jaayante moo tax ku amul njëg amoo. ku amul njëg waaye boo gisee ku am njëg di daggal boppam tey jëndal gaa yi. yow da ngay boo ca mënee am ab pàkk da nga cay am tey sant. moo gën de. dama lay bëgg a wax li sëñ Tuubaa waxaalee njëgu àjjana ji muy bëgg a wax. suñ borom nag bi mu ko waxee loolu ba noppi xam nga lu mu ko wax. dani ko nag loolu nag da nga ciy boole ab tukki. da ngay génn sam réew. moom da ngay génn sam